asalaamaaleykum sama gaay maa leen di ziar ba yéen nga am jàmm den fàttali ne yéen ngi seen canal Statut la chaîne qui vous raconte des histoires tey nag dañuy ñëw ci benn histoire boo xam ne fële sa Japon la xew. mu nekk histoire bu mystérieux, mu nekk histoire boo xam ne kenn mënu laa jox ay explication yu concrète ba tey jii may wax ak yow. Man histoire bi man proprement personnellement man histoire bi man daf ma dépassé. ñu ngi koy définir l'homme de Tawret. Kan mooy l'homme de Tawret? ci loolu la ñuy ñëw mais avant loolu maa ngi lay souhaiter nga abonné et liker vidéo bi di la wax nga rester jusqu'à la fin du vidéo ndax li gën a bizarre ci histoire bi foofu lañ koy waxtaan. ci atum 1954 waa ji dafa ñëw ci aéroportu Japon, plus particulièrement ci aéroportu Tokyo. bi waa ji demee fi ñuy vérifier passeport bi ci la agent yi gis ne waa ji yéeme la, mais aussi dafa attiré woon attention nit ñi ba ñu koy bàyyi xel. ci noonu ci la wax agent yi vérifier passeport yi ne dafa ñëw Japon pour voyage d'affaires. te bii mooy ñetteelu yoonam muy ñëw Japon. lépp nag mi ngi doon jaar ci yoon ba kiy contrôler passeport yi naka yow fan nga jóge. waa ji tontu ko ne ko maa ngi jóge ci dëkk bi ñuy wax Tawret. bu ñu sukkandikoo ci waa ji dëkkam boobu di Tawret mi ngi nekk diggante France ak dëkk bii di Espagne. waaye bu ñu xoolee dëgg-dëgg dëkkam boobu di Tawret amul ci àdduna bi. waa ji langue bi muy gën a wax mooy français waaye tamit dégg na japonais ak yenn ci langue yi comme anglais. mais aussi ci kalpeem bi am na xaalisu dëkk européen yu wuute. li gën a jaaxal agent bi nga xam ne moo doon def contrôle bi passeport waa ji ñi ngi ko defaree dëkk bii di Tawret. mais li gën a jaaxalati agent bi mooy passeport waa ji am na visa yeneen dëkk yi. ça veut dire que def na ay voyage ci yeneen dëkk yi te ñëw na Japon ay yoon. et aussi am na permis de conduire bi ñu defaree ci dëkkam boobu di Tawret. bi ko gars yi xawee yàggal foofu pour lijjanti ay mbiram ci la expliquer agent bi ne dafa xaw a yàkkamti ndax dafa am rendez-vous ak benn entreprise japonaise. bi autorité aéroport yi woowee waa entreprise boobu waa entreprise bi nee nañ waa ji mësuñ koo dégg ba di ko xam. hôtel bi waa ji wax fa la réservé woon chambre amul benn trace bu mën a justifier ne waa ji fa la réservé woon chambre. banque bi mu wax moo ko jox sécurité bi banque boobu bi autorité yi vérifié gis nañ ne banque boobu amul ci àdduna bi. liñ doon def yépp waa ji dafa jàppoon ne dañ koy prank. ci la wax agent bi ne danga bëgg a wax ne dëkk bi ma dëkk amul ci àdduna bi. daan ne lan moo xew explique leen ma. ci la ko autorité yi wane carte àdduna bi. gis ci carte bi mooy que diggante France ak Espagne benn dëkk bu ndaw moo fa nekk bu ñuy wax Andorra. mais Tawret amul diggante France ak Espagne. waa ji daal di waat ne Andorra amu fa mais Tawret moo fa am te moom fa la dëkk fa la jugee. ci la officier yi jëlee décision daal ko yóbbu salle de détention pour reeral mbir mi. yóbbu ci benn hôtel boo xam ne soriwul aéroport bi luyeel ko foofu benn chambre. et aussi ñu teg fa benn garde pour mu surveiller ko guddik bi yépp. mais bi suba jotee autorité yi yëg nañ ne waa ji nekkatul biir chambre d'hôtel biñ ko tëjoon. mais waa ji yemul foofu papier yi nga xam ne moom la yoroon te ñu jëloon ko denc ko ci saalu aéroport bi yépp ne mes kenn gisatu ko. comme si que waa ji ni mu ñëwee noonu la demee woon. mel ne ku delluwaat ci dëkkam boobu di Tawret. jamono ji may wax ak yow kenn mënu laa jox explication bu concrète ci waa ji. man histoire bi personnellement man daf ma dépassé. gars question bi ma leen laaj mooy que lan mooy seen xalaat ci histoire bi. maa ngi xaar seen réponse plus particulièrement ci commentaire yi. di feddaliwaat sama kóllëre ak yéen bu fekkee abonné woo maa ngi lay souhaiter nga abonné et liker vidéo bi bu dee mën nga ko partager seen ñaari xarit ñu indi seen xalaat ci histoire.